برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dikk ak yéen ci naafila guddi gi ñetteelu guddi gi ci weeru koor ku ci julli juróom benni rakka bu ci nekk nga tari ci faatiya benn yoon teg ci ina anzalnaahu ñeenti yoon ak kaafiruna ñeenti yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah dana mel ni ko goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor wodd junni ñu rafle leel junni ñu xiif te dees na ko ci bindal itam tuyaaba yu toll ni limub njanaaw yi yépp dees na ko defal lu ñuy defal jaami yàlla yépp yi gën a baax ak ñi dee ci xare te deesu ko fitnaal ci bàmmeel te deesu ko mbugal mbokk yi lii muy naafile gi nga xam ni ñi ngi ko toxalee ci téere sëriñ Suhaybu Mbàkke xaadimu rasuul muy téere bii di Xuratul Ayni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يجود للجواد بالجاد وسهل لي يكون سنخياد.